seen combat démb naka nga ko jàngat. combat bu neex la woon combat bu amoon solo la ci seen carrière ñoom ñaar ñëpp mais Lac de Guiers 2 daan na Ada Fass moom jarul jubilé du information déedéet du info Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 ku ko daan te ñi ngi naan ñi ngi laam-laamee ndax touché na sol bi wala touché wul sol bi ah Lac de Guiers numéro 2 ku ko daan Modou Lo daa toog ci kaw déedéet dañoo lii Modou Lo def ay affaire nekk foofu di prise di sukk di nax arbitre yi ba njëkkati loxoom maa ko wax sama yoon neexu si waa kër Modou Lo yi wax samay gaayan la xam nañ comprendre nga mais Lac de Guiers numéro 2 kan la mujjee kan la daan Yaxya Diop Yékini ak ñan la daan Issa Pouye la daan Yaxya Diop Tapha Tine la daan kii Papa Sow la daan Tafa Gueye te sax waaw daan Tapha Tine daan ay champion keroog bi muy keroog wax yow Lac de Guiers numéro 2 Kalaaf moo génnoon final mook Zos Père Gasson yàlla na ko yàlla yërëm am ak ñoom jafe-jafe prix li ñu ko laa yeggali ko mook Zos baat ak tontu la lamb ja jeex Lac de Yékini junior Lac de Guiers numéro 2 dafa nekk champion boo xamante ne Sénégal xamuñu ko gis nga bu ñuy wax ci sport mbër bi la dàq défendre wala sportif bi la dàq défendre moo la gën a stratégique te stratégie mënoo koo am te amoo technique ce qui veut dire Lac de Guiers est un fin technicien technique am kenn waxatu ko benn problème la am muy dafay ñëw si laamu ji war a bëre nekk final nii ba combat bi am problème ay supporters am mere ko loolu mooy problème mu Lac de Guiers mais gisoo laamu ji mu yàq gisoo laamu ji mu ñëw def fa leneen lu dul li ko war champion la bu daanee Ada Fass xam nga ñaata génération la Lac de Guiers boobu magee Ada Fass diggante Lac de Guiers ñoom sa 2005 lañ dugg Siteu dugg na ci diggante bi ak ñoom Sa Thiès ak yooyu ñoom Ama Baldé ñoom Boy Niang ñoom Lac Rose ñoom Zarko ñoom Guy gi Franc ñooñu ñëpp Franc sax ci ñu mujj la mais ñoom kii Ama Baldé seen génération boobu mais non ana génération ñoom Boy Bawal Mame Balla no recul ñi fi jaar bari nan Lac de Guiers nag expérience boobu mu ëppalee Ada Fass démb daf ko exploité mu bëree ak moom daan ko ci jël bu leer bu amul benn werante Ada Fass félicitation laaj ma lu tax wan na ma ni moo dàq bëre ci àddina te wan na ma ni bu amee doole non mën naa daan ku ne te nañu préparé bis bu Ada Fass amee doole ni ko amul seen may chance di ngeen gis combat bu Ada Fass démb dafa wane ni moom mën na bëre mais dafa wane ni entraîné wul Ada xale la zone bi mu dëkk zone la boo xam làmb fa la cosaanoo su may wax cosaanoo ku bëgg làmb Fass tax na moom it mu jug fekk fa ay moroomam gënu leen ndey gënu leen baay gënu leen juddu waaye yàlla mooy tijji ay xol dugal ci nit tijji sunu xol yi ñun ñëpp ñu dëkk Dakar dugal ci Ada Fass muy xale am fu mu toll làmb wuy si ko àddina wuy si ko mu war a xool moom mooy kan war a xool fi mu taxaw Ada Fass dama koy wax mu jël benn exemple kese ci benn mbër kese Lac Rose moo leen ëpp dégagement ëpp leen fit ëpp leen sañ-sañ gën leen a ñeme dàq leen a bëre waaye sérieux wul woon en un moment de sa carrière moo tax carrière ba gis nga ni mu mel mi ngi koy dab pour ñëw mais ki ci nekk bi ngay bàyyi ba tey nga dem ñëwaat boo ko fi fekkee moom moo la ci gën a nekk Ada làmb wuyu si na ko ay buntam macha allah ubbeeku na ci làmb na sérieux bi nag ñun man lii nii dama koy wax nii rek maa ngi koy wax quoi mais Ada moom xale la xam na boppam xam na li mu war a def xam na li mu war a def ci carrière am parce que damaa wax naa ci waxaat ci mais à chaque fois boo ciy wax sax dañuy dem ba jàpp ni yow da nga bañ nit ki ñoom ñëpp ci làmb lañ ñu fekk ñoom génération boobu ñoom ñëpp ci làmb lañ ñu fekk man ñoom Balla Gaye man de mën naa ni ñoom Balla Gaye ñoo ma jiitu ci làmb mais génération bi ci des yëpp ñu dugg ci làmb ay 2005 2006 ñëpp ci làmb ñu ne ñoo ma nekkandoo ci làmb léegi ñi ci dugg si nag ñoom fi lañ ñu fekk après ñoom fi lañ ñu fekk kon ñoom Ada ñun nous sommes très bien placés pour conseiller leen parce que ñun xam nañ ni làmb di doxee gis nga succès dañ koy gérer de
gis nga booy gérer wul sa succès kenn du la respecté non seulement doo am respect ci kenn mais sa carrière après dafay am jafe-jafe ñaanaluñ ko mais Ada Fass na xoolaat boppam ci diggante bi combat bi taxawee bi ñu koy bëre dégg naa ko ci ay loxo yu différent yu ko coaché nekk ci kii jóge ci kii bàyyi dem ci kii loolu du sportif un sportif da ngay am constance ci say entraînement am constance ci sa encadrement am constance ci sa lépp pour nga mën a évoluer Franc exemple la si ñoom moom ñoo ma maase de ñoo bokk génération est-ce que ñoom Ada sax njëkk ñoo bëre Franc wala ñu bokk génération rek mais dama ne la fullaam ak faydaam la wane ba tax tey jii buñ ne Franc nga ni Balla Gaye waaw mbër bu loloo màgg daan amul leneen sport de combat la dafa am lu muy bañ man dama doon football di ànd ak ay mbër carrière ba yàqu dama la bëgg a xamal ni sportif rek ngay àndal footballeur lay àndal mbër ngay àndal mbër da ngay am gétt buñ la nee da ngay am gétt neew ñu la nga dem jënd ay xaraki nag te yeew leen toog fa de déedéet yow yaay doon ki nga xam yow la ñuy garder gétt gi ñoom ñoo lay surveiller gétt gi ñoo lay xool boo demee ba ñemee toog ci sa àdduna sax da nga dem ci biir gétt ga nga toog fa boo fa toogee gétt ga da lay indiwaat léegi nag lël boobu ñu lay wax pour nga lëlu ko ca biir gétt ga nga koy lëloo toog gàtt tànk gàtt làmmeñ di mbër di lekkee loxo mbër yi kuddu la ñuy lekkee kuddu mënul suur mbër yi nañu waaw yow ma dama lay wax lu garaaw de ay fourchette sa mbaaba nettali na ma benn anecdote mu ne Mbaye Gueye daa dem seeti xaw ma ban champion ñëw fekk champion bi daan mu ñëw fekk champion bi soxna si defaral ko reer teg fourchette mu ne ko nekkatoo mbër te moo daan mu ne ko nekk sa mbër yàqu na dafa am yuy tax nit ki sori ci sport bi mu nekk Modou Lo référence la 2006 la dugg si ci làmb fi mu toll nii moo téye li ñëpp gën a soxla ci làmb te man leer na ma ni moom su ko bëggee joxe la koy joxe waaw dina yàgg ci moom saa yu ko bëggee perte la koy perte parce que dafa sérieux chaque jour ñu xas ma dama tuer contre lui je suis pas contre lui dafa am fulla am fayda bu ñu gisee lu baax ci moom dañ koy wax bu ñu gisee nag naka sudul noonu dañ koy wax mais Modou Lo balaa nit a jël ci moom couronne bi xanaa waa làmb ji ngeen ma dem jëli ko ndax man moom jël teewuma ko mais sànq wax da ngeen maa xeeb wax nga ci bëre bi ci Ada Fass mais démb bi mu forcé mu dëgër mënu woon bàyyi xool leneen ba tey rek mooy li ma lay wax si làmb gis nga Ada action bi muy bëree waaw est-ce que li mu bëre loolu la est-ce que li mu bëree moom la waroon bëree ci diggante ma la de guerre bon Ada bon d'après combat bi na koy ñun dañuy waxtaan fii quoi dañ ñuy may mënuñu bu ñuy réunion nga ñuy perturbé ñuy interview nga ñuy perturbé na koy bu xarañ la bi nekk ci site boobu Ada Fass man sama question moo doon parce que laaj nañ ma avant combat bi ne ma Ada nu mu war a bëree mais man sama question moo doon Ada est-ce que bu bàyyi woon Lac de Guiers ñëw moom mën na contenir Lac de Guiers est-ce que moom antan na Lac de Guiers pour war mën a def yenn déplacement am wala mën a xeex bu gaaw parce que Ada bu fekkee ne day contenir Lac de Guiers day am xeex bu bar bu gaaw lool boo xam day ànd ak déplacement loolu nag dafa am lu koy maye Ada bëree duñ ko jàngaloo mën na ko na dem jàng xeex na dem xool un professionnel boo xamante ne da koy yor mu utal ko doole Siteu gars yi dañ ko doon daan ci ginnaaw nañ la waxante dëgg ay saakees ak guy gi ñëpp ko daan lu mu manqué woon ak stratégie am na ko yooyu yëpp il faut nga nangu nag joxe sa bopp boo joxe sa bopp nga doonu taalibe topp ci ginnaaw kilifa yëla yëlif Père Tafa Gueye dégg naa bi muy toll ci digg métier bi muy toll ci digg làmbam bi muy daan Ibou Ndafa Tafa Gueye dafa gagné Ibou Ndafa ba pare ñëw mu am ay décision yoo xamante dañ ko waroon jël moom Tafa mënoon na ci wax mais du ci wax parce que amul kaddu ci biir staff bi mais man dégg staff Fass dama leen di féliciter dégg naa Gris Bordeaux sama papa laaj na ko ci penc mi mu toog ne ko Gris kañ ngay am jabar mu ne ko ça dépend ci sama staff xale da ngay am kilifa am staff gis nga ñun ñii sax dañoo am staff xale baal yàqul un sportif de mais tout texte est nuisible un sportif di nga nekk ci benn préparation ba mu yàgg nga jékki-jékki nga ne xaama génn nag tuuti distraire génne fàtte tuuti affaire yi génn divertiru foo dem fekk ñaari mu laay tegin ñibbi si mais munoo tey jii boo ñëwee tey nga ñëw soirée Modou Mbaye
suba nga dem soirée jara ginnaaw suba nga dem soirée keneen ak keneen ak keneen ci sportif duñ ko bëgg. am nañu koo xamante ne nii seede la wala exemple la si ñoom ci tous les sportifs sénégalais ndax loolu lañ ko doon waxal muy El Hadj Ousseynou Diouf. ñu ngi koy ñaanal suñu borom fayal ñu ko lim ñu defal mais carrière am mënoon naa gën a gudd bu fekkonte ne li ñu doon wax ni da ko doon léeg-léeg mu génn baali def yëfi àddina mais bu gënoon toog am constance Eto'o daa dàq football El Hadj Diouf est-ce que ñi mu génération loolu ci Afrique kenn da ko dàq football mais tey jii moom li tax ñooñu gën koo sori carrière c'est parce que dañ ko gënoon sérieux c'est juste ça l'exemple xale yi xam ne ñun dañoo bëgg ñoom ñu yokku yokkute gi nag ñoom mënuñu koo bëgg ñun ñu gën leen koo bëgg ñoom mënuñu bëgg loolu ñun ñu war leen gën leen koo bëgg vraiment ñu ngi leen di wax loo xamante ne nañu xoolaat seen carrière xool leen professionnalisme bi Mbacké Faye nekkee xoolal Mbacké Faye ni mu professionnel toog au calme Mbacké Faye keroog damaa dem koñam Souleymane doo noppi may ñu yow Souleymane yow it nii nga mel da ngay waxte doo tàggoo xaara Mbacké Faye dafa professionnel Mbacké Faye dafa nekk sportif boo xamante ne Mbacké Faye dañoo nekk sportif boo xam ne ndaanaan la parce que li gis nga lii mu am au fait dama ko cité moom rek mais seen groupe boobu laa la bëgg a wax li ñu am noonu c'est parce que dañ joxe seen bopp xale da ngay joxe sa bopp boo bëggee sori ci carrière lu làmb joxe sa bopp ba pare def nii man de billahi ba ci tey jii may wax xam nga man pe ñun ñëpp ku ci nekk sa papaay sa sëriñ man père sama sëriñ ba tey su ma amee lu ma war a def wala lu ma war a su ma nee lii doo ko def wala doo dem du ma ci teg baat fii laay toog noppi xam ni moom li mu mooy wax mooy li gën ci man ndax moo ma njëkk ci àddina xale yi nag nañ joxe seen bopp te yaru suñu bëggee sori ci seen carrière yi waaw. fi ñuy tëjee mooy Ada Fass mi ngi war a defaat retour ci Liss Ndiago Lac de Guiers war na bërewaat moom tamit ñi ci kanamam ku ci nekk sa retour ndax naka nga ci war a lan nga ci war a wane. Ada moom ak Liss Ndiago la jëm c'est le combat de sa vie Ada ak fi mu déparé Ada ak li mu fi mu jóge moom xalaatul woon ci àddunaam que dina bëreeg Liss wala xalaatul woon ni léegi nii dinañ bëre léegi nii ci moment bii mais tey jii lan moo may Liss Ndiago tey buñ nee Liss Ndiago Modou Lo ñëpp d'accord sérieux am fulla di ba damaa boole woon damaa yoole woon benn mbër après ndeysaan mu bëre daanuwaat ñëw ci man ne ma yaa ma yoole fekk dafa amoon lu nekkoon ci moom ma ko doon ma ni gars yi nañ bàyyi xel diw nante la da leen di nax de nante la li mu leen di wan ci kanamam nii ak li nekk ci moom ci biir géew bi du benn Liss Ndiago li mu lay wan nii ci soirée dem na soirée feccandoo na ak ñoom def na yëf lu leen neex buñ duggoon ci géew bi ngay xam ne Liss du mental bi du bokkul ak ñii dama ko déglu mu wax nga toog jàkkaarloog nit ki di waxtaan ak moom muy wax nga koy xool ngay xool nit ki li muy wax nga xam ne dëgg la ci moom nga xam nit ki li muy wax nga xam ne kii li muy wax ci xol bi lay jógee envie la ci moom ba pare nit bu ñu la posé question nga répondre ci question bu ñu la posé loolu dafa am Liss dafa dal Liss Ndiago da nga koy laaj li nga ko laaj la lay tontu doo ko laaj mu lay naan la ñun lii déedéet te loolu na ko gars yi bàyyi xel ci moom Ada Fass mi ngi bëre ji combat bu metti parce que ki muy bëre jël dafa am fulla am fayda am personnalité ci biir géew mën a xeex loolu nag Ada nag dama koy wax làmb ji mu jëm noonu na dem nammi loxo yi na dem nammi loxo yi mi ngi bëre jeeg koo xamante ne nii mu neex ko dinañ xeex mu naqari ko dinañ xeex parce que ki muy bëree jël grand combat la ñuy bëre de xam nga Liss Ndiago keroog bi muy bëree Lac Rose grand combat bu ndaw lañ bëre 5 minutes la woon wala 10 xaw ma woon sax mais gis nga temps ba mu jël gis nga temps ba mu jël temps ba am li mu bëgg ci Lac Rose fexe xañ boppam Lac Rose li Lac Rose mën mu moytu ko ba indi ko moom ci li mu bëgg Lac Rose dugg ci piège am mu dóor ko mu daanu bu ma waxaat président fii président toogu fii Ada Fass est favori bi Ada Fass est favori bi Ada mooy favori bi Ada moom mujjee moom fi mu jóge la Ada bu ko neexoon Ada